أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل موالاه بوكي ñu ngi leen di nuyu l'islam di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fas yéene ñëw ngeen ci waxtaani borom tubaay jële ko ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde jataaye taxe sëriñ Tuubaa qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na alquran waxtu wu ne am na lu muy firi ak bis bu ne ak saa su ne ku xamul lu muy firi ci waxtu wu ne ak saa yu ne ak bis bu ne waroo ko jéema firi siiw na kon alxuraan mel na ne ni ñu ko jàppee soree na lool ak ni mu demee boo déggee sëriñ bi naan kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu di wax boobee téere te téere bi moom mi ngi nii dañoo xam ne mi ngi nii tege waaye nag sori na lool wallahu taala alam yàlla nu yàlla fayal sëriñ bi ngeen jëlum masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jariñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu